ñu interrompre la nga nekk ci yoon bi yàlla def na ni yow yaa andi Liss Ndiago tey ngeen am bis bu mag mooy ci face à face seen diggante ak Ada Fass naka ngeen waajalee tey face à face. waaw maa ngi leen di nuyu d'abord di nuyu suñu mbokk internet yëpp di nuyu amateur lamb yi aussi et Liss moom comme niñ ko daan indee rek lañ koy indee xam moom daa bëgg lamb. et yàpp nañ ko. wax nañ ko combat bi fu mu ñu toll. tey mën nañ ni combat royal la ñuy bëree si ñun parce que xam nañ ni fan la ñuy combat bi yóbbu. donc combat bi du combat bu ñuy caaxaane. donc dinañ ñëw ci fair play. wax li ñu seq ak suñu adversaire ñibbi si jàmm incha allah. ñibbi si jàmm seen adversaire daf leen jël mu ne combat bi 10 combat mu daan leen te boo leen ko daanee mu naan ay pion yéen ba ngeen dégg loolu nga xam. non loolu waxu mbër la rek. xam nga ñun nag combat yi ñu joué yëpp bu ngeen xoolee ñun rôle outsider la ñuy joué. mosuñoo nekk favori. te bëgguñu sax doon favori parce que poids lay doon si ñun. bon ku mu neex nag mën nga ni sur 10 combat mais bu ñu duggee ba ci géew ba di nga xam ne ñoo la gën a miin géew ñoo la gën a xam géew. du benn sax nag. du benn. su ñu xasee bay tëj barrière yi. di nga xam ne li nga doon wax waxu signature la. di nga xam ne li nga doon waxu signature la ndax Ada Fass tey bu fekkante ne arbitre sifflé na mu andi xeex dëggal boppam ci xeex bi da ngeen ko ci wiisi wala da ngeen di. non Ada du xeex. Ada ñëwul pour xeex dafa ñëw pour mbapat. amateur yi ku xaar xeex sax doo ko gis combat bi combat mbapat la combat jinne la. gëmoo Ada xeex. non combat jinne la ku fi xaar xeex doo gis xeex Ada bu wootee xeex day bëri. bu dee ci combat bi bëri na ñun indiwuñ sax xeex dañuy bëri ak ñun. ci côté bëre bi nag. non mais ñun xam nga lu gën a doy waar mooy. askan bi xamuñu ni Liss bëre la gën a mën ka xeex. arrière leen ngeen xoolaat combat yu mu bëre. xeetu bëre yu muy bëre benn song bu ko songee dina ci génne lu mat ay ñetti xeetu jël wala ñeent. ci benn song. dafa mën a bëre loolu nag la ñuy prouver Sénégalais yi ba ñu xam ko ñun lutte avec frappe la ñuy def. bu laajee xeex dinañ xeex bu laajee bëre dinañ bëre mais combat bi combat bëre la du combat xeex. combat bëre la. non gars yi boo amee question waaw si lu ñuy woo. du indi loolu. loolu moom xam nañ. mais manager ñoo ngi lay ziar ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jox sa wàccuwaay. maa lay fay dañu gis taxawoon nga arène nationale ne Liss dafa am ci point yu mu taxaw mooy 3 combats moo ko dese mu bëre li nga xamante ne moo di roi des arènes bëre ngeen ak Lac Rose ñaari combat moo la dese daanaka comme li nga waxoon dinaa si ñëwaat dama bëgg xam Liss yan moment la nekk yoo xamante ne dafa taxaw wala dafa am loo xamante ne dañ ko xam ne dañ la samp 3 combats nga bëre ak ki nga xamante ne moo di Modou Xarañ Lo. non xam nga Modou dafa taxaw wax ñu lu nga xam ne képp ku nekk si génération bi nga xam ne Liss fa la nekk war nga teg sa bët ci Modou parce que nee na dootul may revanche xale yi la bëgg bëreel xale bu gën a méritant la bëgg bëreel tey Ada ak Liss bu ñu bëree ku ci daan logiquement da ngay dem bëree ak Modou. parce que teel naa leen wax ni leen man ñaari combat moo ma dese mu bëree ak roi des arènes benn bi Lac Rose la woon ba ma paree maa ngi ci Ada su ma daanee Ada dara taxul sama diggante ak Modou en décembre incha allah. Doudou waaw. seen diggante ak Modou Xarañ Lo bu ngeen paree. incha allah di ngeen dégg Liss Ndiago Modou Lo en décembre incha allah. loolu doy na waar de gars yi. Doudou. mais tey seen diggante ak Ada Fass xam nga gars yi wax nga ko léegi bu arbitre sifflé génn seen ginnaaw seen diggante ñoom ñaar da nga am lu suñu lu am solo Sénégalais yi xeex la ñuy xaar ci làmb jooju waaye làmb ji mbapat la nar a ñëwee ndax ñu bari dañ jàpp ne Liss li mu gën a mëne mooy dóor. xam nga yàlla dafa def ñun dañuy miin géew dafa chaque jour boobu dafa leen wax benn baat bi nga xam ne kenn du ci prêter attention mën ngeen maa mag si at mais ku ma dugal ci biir géew maa la mag ci géew bu ñu xoolee bu dee ci wàllu xeex ci biir géew dina la dóor doo ko dóor. kan si Liss. dina la dóor ak tànk boo mënti teg Liss yàlla dimbali ko te 2 pieds la tey yow pied boo indi pied bi nga xam ne bu la ko tegalee nga am problème dina la tegal pied boobu te mënoo ci dara loolu lu mu jàng la lu mu mën la biir géew ba moom amul dara li nga xam ne da nga ko ciy tiital. mais man confiance bi ngeen dégagé ci combat bi dafa mel ni. waaw man maa ngi koy door a gis quoi par rapport ak seen combat yu mel ni ñu bëri ku toll ni Ada Fass dafa mu leen dee waaw. non mais du dara. parce que xam mbër mi la. xam man ki ma yor dama ko xam. nee naa leen combat bi bii ñu génne bii passé askan bi yëpp dama leen bu ngeen paree di ngeen changer discours. dëgg la loolu laa leen wax. maa ngi foon. ñoom ñëpp waxoon naa ne suñu paree ci combat bi yéen ñëpp di ngeen changer. maa ngi foon parce que jàpp naa ne du seen tëlee ñàkk xam wala dara mais dañu xamagul booy bi rek. xamagul booy qualité yi nekk ci xale bi lañu xam te man nag yàlla dimbali dama dëkk ak moom nekk ak moom yar ko cuuj ba sekk ma moom. ma xam ko. loolu moom moo tax yu si bëri mën naa avancer si moom. dëgg la maag Ada di ngeen seetaan combat jinne combat mbapat la. xeex bi ku ko ci xaarat doo ko gis. mais Ada bu déclenché xeex bi toog ko jóg day war. Ada ñemewul
taxaw ni day xeex ak Liss du ko def. mais du avantage am. nga ni combat bi ci bëri lay mujjee te bu ñu xoolee ñuy analyser lamb ji nee nañ bu dee xeex moom mooy avantage Liss bu dee bëri mooy avantage. non parce que tegaatuñu ñoom ñaar ñi analyser ñëpp tegatuñu xam nga nee na ma wax naa la ko sànq nee naa la du seen tël du seen dara ñàkk xam Liss la. Liss bala ngeen di dem ngeen combat bi ak Lac Rose nii bi passé ay poids lourd jóge nañ ci écurie bu nekk dem ñuy mbapat ak ñoom amul kenn ku sañ taxaw ni mas naa am benn jël ci Liss. te fu écurie bu nekk jóge nañ fi ñëw contact ak moom may ko contact ak moom moo tax bu ngeen xoolee dee leen seeta gars yi live di ngeen dégg benn waay mbër mu taxaw wax leen xeetu bëri yi ma gis si booy bi gis bokk ci nanga parce que contact ak moom nee naa leen ku ci xaar xeex doo ko gis aada waa Fass duñ koy yàpp mukk ñu ko demal nga taxaw ni da ngay xeex duñ ko def mais du avantage am aada bu taxawee ni day xeex ak Liss loolu moom mooy woo nga naar si góoxum sax du ko def waaw loolu nga wax dese na ma benn dóor mu daanu mais du pour moom dese na la mbër musu ko benn dóor mu daanu mais kii nee na Ada Fass mbër musu koo duma ah xaw ma de en tout cas ñoom ñaar Messi la ak Ronaldo kan mooy Messi Liss mooy Messi Ada mooy Ronaldo xam nga tey ku bëgg làmb mënoo bañ ñaari xale yi waaw c'est vrai du ma wax sax même mën ngeen bañ sax ñaari xale yi mais seen génération tey bu ngeen xoolee crème boobu Ada yoo Pokola woo booy bi dëkk Parcelles lu mu tuddee Anaconda Talfa Diop de ñang ba loo ba ci presse mi di soog a ñëw ñoom génération dorée la donc lu ñu manqué rek mooy ñu leen encadré bu baax xale yi xam fi ñu jëm mooy fan xoolaat seen entourage ñoom ñëpp nag kooku sama mbër rek moom ko ñoom ñëpp ñu xoolaat seen entourage toog waxtaan ak xale yi xool li leen hé man lii sama métier la bu leen ma ko yàqal li koy nar a yàq rek moom ñi nga xam ne ñi nekk seen ginnaaw te ñoom fi mu ne comprendre ñu lamb dafa am ñi nga xam ne actuellement moom la ñuy xeex bëgguñu lamb am su doon seen sago tey lamb tëj ñu mel noonu nag ñun ñoo mën a taxaw wan leen ne hé lamb sport culture la suñu cosaan la il faut ngeen complexe bi nekk si yéen ngeen dindi ko sànni ko fee xam ne lamb la ñu am suñu dem suñu sport national lamb la tey 4 avril bi passé am na ko doon tëgg lamb mais tey ba ñu défilé ba pare tey état bi dañu waroon jël seeni gan yi indi leen si li ñu moom mooy la lamb ñoom wan leen suñu cosaan a ngi nii kaa leen seetaan ñu toog seetaan jaay suñu lamb jaay suñu culture foofu lañ toll état bi moo war a jàppale lamb bu baax a baax soxlawuñu dërëm bu ñuy dugal ci lamb mais dañuy exonérer promoteurs yi si yenn taxes yi tey boo ñëwee nga ne benn société bu dugal loxoom ci lamb wala doo wax sax lamb sport en général ngay wax ñu exonérer les yenn taxes yi man société laa yore su ma bëggee handball ma dem ci handball ki bëgg lamb dem ci lamb ki bëgg football dem ci football ku nekk dem fenn bu ko defee sport bi day dox ñëpp gis ci seen bopp mais tey bu dee da nga nekk état nag nga toog société boo gis mu dugal loxoom ci lamb après nga teg ko yenn taxes yi ñëpp dañuy daw lamb day dee bu ñu am complexe bu ñu am faiblesse da nga xam ne lamb mooy suñu culture mooy suñu sport national moo fi feesal 22 000 places lamb nga ko mën a amee donc lañ jàpp lamb ñun ñëpp yi jëmale ko ci kanam waxtaan ak suñuy doom suñuy jarbaat ñu teg violence ci suuf xam ne dañuy yore trésor macha allah mënta ñàkk foofu la ñuy terminer violence boobu ngay wax ku ne xam ne ni diggante Liss Ndiago ak Ada Fass seen violence yàgg na avant ñoom ñaar seen signature de contrat mooy supporters yi muy ñaari mbër yi su ma nee ñaari mbër yi nag amul violence bu metti mais ñoom ñaar tëkkoonte bi si marché yi si dëj yi si ngénte yi si salle de bain yi ñoom ñaar tu sens que am na lu ñu bëgg ñoom ñaar mooy ñoom ñaar bataille psychologique bi jóg na la bataille de dents qui aura lieu te jot na nag tey grand mën nañu xaar diggante Liss Ndiago tey ak Ada Fass xeex bu metti tey fii ci face to face non mais loolu su doon luy am sax yéen a war a jëkk dénoncer loolu. waaw mu bañ a am. moom laay suñu loolu du yoon. warul am sport boo leen boole du fii ñoom ñaar la. du ay supporters ñoom ñaar ñoo war a dem tëju fee ku ci jàmbaar na nga denc la nga yore yëpp arme conventionnelle nga dem yóbbu ko fee ci biir géew ba bu ñu tëjee barrière yi waaye sa waay lu waay mën da ko def. ñun violence zéro violence la ñuy dox ñun li ñu bëgg leen dong la. mooy bépp supporter booy dimbalee sa mbër jëndal sa billet nga dem solo ba naaj dem toog ci kaw tribune dem seetaan supporter sa mbër ñett moo mën a am daanu ak match nul lu ci am ñu ànd en tout cas ñaari mbër yi bu ñu demee ci jour lamb le 19. nañu fexe ba le 20 bu ñu dàqale. te le 20 du ñu dàqale ñaari boy yi boo xoolee Balla Gaye Modou Lô. waaw ba ñuy jóg nii la démarré woon. nii la démarré woon bañ toll fi ñu toll yàlla cërale leen loolu c'est très normal mu demee nii. tey rivalité bi dina am entre Fass Diamaguène mais supporters yi dinañ wax nii mais nag dofuñu. ku ci dof lu ñu dañ lay déféré. macha allah. waaw policier gis nga ni yéen a ko gis. ay ñu ngi nii taxaw.
te tey xale yi dañu war a xam ni boo defeeree benn nit non këru lëmb nga defeere da nga gis benn xale non lu muy daj seen kër moo yore lépp kër ga kooku tey bu ñu ko defeeree nga waa kër ga yëpp xale yi nañuy def loolu seen bopp xam ne ñoom ay soutien de famille lañ lépp lu ñuy dugg na leer lépp lu ñuy def na leer donc ñun loolu la ñu war a gën a véhiculer ba xale yi comprendre loolu bu baax a baax reporter yi ñiy téye ay micro taxaw ci face à face yi xale yi ñoom nañuy lancer occasion la ñuy lancer seen i message ñu toog xale yi toog seen kër di ko seetaan di ko dégg sensibiliser xale yi bu baax a baax ci violence yi teg ko parce que amul mucc violence amul mucc amul mucc loolu la quoi macha allah mais kontaan nañ jërëjëf